lool tey nag ngeen boo gisee jotaay bi di nga xam ne journée bu spécial la tey laqatu show bu spécial macha allah dañ leen di bàyyi ngeen nuyoo ak moom doomi Wakaam la j'espère que ni di ngeen ko xàmmee incha allah ñu bàyyi li ngi nuyoo moom. waaw salaamaaleykum waa àdduna asalaamaaleykum waa téléspectateur Jama TV. waaw ñu ngi leen di nuyu bu baax ku si nekk si tur ak sa sant waaw di nuyu waa Wakaam yëpp ñuy seetaan waaw di kontaan ci teewaay bi jàkkaarloog sama siste waaw ñu nar a def émission bu toj nag tey incha allah waaw. waaw loolu moom leer na donc muy Maxa Niang donc foog naa ne Medina xawma Wakaam du moins ñëpp xam nañ ko dañ gën a yaatal nag dañuy dem seetaani benn singalam bu mu njëkk a def ñu koy wax Jàmmi Wakaam bu ko defee ñu ràññee ko bu baax ñu gën a yaatal waxtaan bi ñi dem Wakaam benn bopp laay kenn mënu ko kenn mënu ko waay yow xaru ñaar yow
jàmm mooy la ñuy ñaan jàmm fu mu am bi lay ñëpp a yiire jàmm fu mu am bi lay développement mën naa am waaw nañu boolooy bi lay àndandooy jéem a liggéey suñu gox waaw Wakaam ñoo bokk benn maam waaw mu doonoon jàmmi Wakaam mu nekk premier single am mu di kii di Maxaña donc dañuy dem nag ñu jéem a découvrir kan mooy Maxaña Maxaña bëgg nañu xam réellement kan mooy Maxaña ak Maxaña fan la juddoo fu mu yaroo fa mooy basam daal maanaam. waaw moo fait loolu moom dinaa ci sawar a tontu parce que man maa ngi juddoo Tiwaawan mais man sama papa dafa ñëw Wakaam man bi ma amee 1 an et demi laa ñëw Wakaam waaw parce que daanaka Wakaam laa xam fii laa màggee fii laa yaroo d'ailleurs sama frère yeeg sœur yi ñëpp presque fii lañ juddoo ñoom ñëpp voilà mais voilà Wakaam moom mooy sama base mooy sama lépp quoi waaw lépp Wakaam laa ko defee waaw depuis sama carrière musicale Wakaam laa ko commencé lépp fii laa ko amee vraiment waaw wax dëgg yàlla waaw mu nekk benn initiative boo xamante ne nawloo nañ da ko aussi bu baax parce que nit tamit fa nga xam foofu nga mën a exploiter la nga jàng dëgg la musique depuis kañ nga dugg ci musique waaw man nag musique moom dëgg-dëgg boo déggee hasard moo tax ma dugg ci waaw parce que man dama màggee ci famille xaadre laa màggee ñu tëgg ay tabala di way amat way moom dama ko mës a def depuis que je suis jeune damay way voilà léegi nag musique moom sama benn mel ni am na ku nekk ci ligne bi ok allo asalaamaaleykum maaleykum salaam Sista Ndeya ñu ngi lay nuyu bu baax delloo ma lay ziar noo def sëñ bi waaw ñu ngi lay ziar maam Thierno la waaw Thierno ça va bien merci donc di rafetlu ci émission bi ngay def vraiment am na solo lool donc ñu ngi ciy gis suñu bopp surtout Wakaam bi ñu dëkk di féliciter ki nga invité di suma grand frère di Maxaña grand Maxa ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw mais ñu ngi lay fay rakk ji yow moom du tey yow moom yàgg na waaw. waaw di la ziar yow moom daanaka seen kër laa yaroo waaw. vraiment dëgg la waaw di wax rek di wax ne artiste bi ngay gis noonu. vraiment ñapekat la te yàgg na quoi yàgg na trop moom moo yar. donc nekk na ki nga xamante ne njàmbaar la ci li muy def. ndax lii dafa nekk loo xamante ne ci moom deret la ci moom. donc xam naa ko te xam naa tamit vraiment li mu apporté tamit ci musique sénégalais bi donc doon na loo xamante ne war nañ ko mën a cons bu baax a baax di wax ne rek grand Maxa ñu ngi lay félicité di la wax ne rek dafa am lenn rek lu ma la doon laaj waaw donc xam ne léegi nekkatoo fii yaa ngi bitim réew donc vacances moo la tax jóg nga ñëw Sénégal mais yan projet nga am pour artistes yi nga xamante ne dañ nekk biir Wakaam waaw surtout loolu dama la koy laaj parce que gars yi ñu ma koy laaj te bëgg naa xam tamit ban ndax am nga tamit yaa ngi am yeneen projet yoo xamante ne fas yéene koo def fii nii ci biir Wakaam tamit yan projet nga fi am daal donc loolu rek laa la noonu wax di la féliciter tamit di wax ne kontaan nañ trop ñu ngi lay suivre di wax ne Jama TV amul morom vraiment ñu ngi ciy gis suñu bopp saa su ne. waaw jaajëfate waaw ok merci beaucoup. jaajëf mon frère. ok merci lu baax mu laaj aussi lu am solo. waaw c'est vrai ñu dellu si waat suñu question. après ñu soog a yegg ci question c'est vrai d'accord mooy voilà bi ma commencé mooy sama début carrière musicale quoi. voilà ma commencé dama njëkk a commencé ci way xaadar bi ma nekkee xale. xam nga di jàng ci tabala yi di way ainsi de suite léegi nag musique moom par hasard moo tax ma dugg ci parce que un jour dama sama benn grand boo xam ne moom fii la ne Wakaam la dëkk mu ngi tudd Julam Ndoy voilà grand bi daan jouer guitare yàlla na ko yàlla fëgg boppam parce que dafa feebar léegi dafa tëdd feebar quoi feebar léegi boobu mënatul def musique mais grand boobu su ma tey lu ma am ci musique yàlla ak moom la ak sama beneen grand frère bu tudd Ibou Kandé léegi grand man dama daan dawal clando fii Wakaam dama daan dawal clando léegi nag benn jour moom muy jouer ji léegi moom mu wooma ni ma may booy damay jouer tey kaa yóbbu ma yenn saa bu daan jouer ji daf ma yóbbu pour ma yóbbu ko quoi léegi
mu ñu jox si oto bi nii may wayantu quoi ñuy may wayantu si oto bi mais booy yow da nga mun way affaire ma ne waaye grand man damay kii rek damay mun ma non booy yow da nga mun way après mun ma nooy il faut nga seet si ma boo ma seetsee léegi ñu waxtaan quoi ma ne ko ok amul problème benn jour ma doxantu gàlleem ñëw ñu toog di waxtaan mu ne ma léegi xam nga nu muy demee léegi yow da ngay wut guitare parce que yow t'as la voix am nga don bi yow yàlla moo la may si lii xamoo ko nag mais da nga si rendre compte mais yow musicien nga quoi da ngay wut guitare nga ñëw ma lay jox ay cours guitare ngay jouer bu yàggee di nga dem quoi ma ne ko waaye grand man est-ce que am naa jot boobu bàyyi ma rek man nekk sama calando bi ma non boo yow ñëwal sama gàlle après si laa dem gàlle mu jox ma mu wutal ma guitare xam nga jox ma nag si laa commencé di jouer et ça c'était en 2003 léegi nag ma nekk ci moo may jàngal guitare di ma jàngal ba ma benn instant man dama jouer 6 mois dama jàng guitare 6 mois jouer soirée waaw dama jàng guitare 6 mois jouer soirée parce que dama doon fréquenter benn gars bu tudd Magu Samb moom mooy audience su baykat yi ak Big Jaxu ok moom mooy baat bu dis bi nii maa demoon Dakar bàyyi sam waaw moom temps yi nekk léegi da doon jouer soirée léegi man ma daan dem foofu di bëf ci soirée yi léegi bi mu am contrat dem voyager nag léegi borom restaurant bi woo ma ni ma léegi comme que yaa fi doon nekk ak moom léegi yow nga continuer soirée bi ñoo continuer soirée yi noonu laa commencé sama carrière noonu la débuté ma commencé di jouer ay soirée waaw saf boobu ba léegi nag maa ngi ci mais bu ma njëkk commencé nag moom ay morceau jogal saaxo rek laa doon jouer ndeysaan morceau jogal saaxo rek laa doon jouer bañ gaa dema tudd may jogal saaxo numéro 2 ndeysaan voilà morceau bi rek laa doon jouer vraiment may nuyu grand boobu au passage moom mi ngi Paris bu ma demee nii sax gisee nañ quoi vraiment maa ngi koy nuyu bu baax ndeysaan waaw ñu koy jaajëfal bu baax kooku di jogay saaxo nekk tamit artiste bu am talent macha allah di ko xam tamit namm nañ ko waaw gis nga Sénégal namm nañ ko de grand Sénégal namm nañ la parce que dafa joué ci en France ñu bëri aussi voilà c'est ça quoi c'est ça voilà donc dañuy ñëw ci question auditeur bi fi jaar waaw si waaw boo fait li ma ciy tontu loolu mooy vraiment am na ay projets yu bëri mais xam nga musique dafa di loo xam ne par exemple benn nit rek mënul def dara foog nga am ay ñoo xam ne ay bonne volonté ñoo xam ne lay jàppale parce que man déjà bi ma ñëwee j'avais mis quelque chose en place dama bëggoon def benn festival boo xam ne dama koy déjee artistes wakaam yi yëpp lan demee tabaski bindoon naa projet bi ba ficelé ko lépp léegi bëggoon ci ay partenaires ba bindoon mairie bu wakaam pour gars yi mun si jàpp et tout mais booba léegi maa ngi xaar seen retour booba léegi dégguma mais du façon maa ngi ci ñoom ka ñu jàppale ma ku ñàkk ka ñu bañ ma jàppale man dinaa essayer jéem ko def quoi incha allah woo artistes yëpp gars yi ñëw ñu def benn plateau bu mag waaw ñu ñëpp ñoom bi def benn scène ñëpp mën a wane seen bopp quoi instant bi pour l'instant daal li may jaar loolu mooy sama projet tam am na tamit ay salle de répétition parce que ñun fii man fii laa màggee fii laa yaroo dama doon gis ñun li ñuy daj pour buñu bëggee répété xam nga amuñu woon fenn fu ñu répété dañ daan nekk di dem ci ay kër wala ñuy kii léegi nag loolu nag c'est pas normal léegi am na bu ne fii si ginnaaw foyer bi dama fàtte tur bi ginnaaw foyer wakam mooy foyer bi voilà waaw ci non studio bi nekk foofu waaw nu may bokkul ci foyer bi quoi ci beneen côté bi la ne centre Dakar bi quoi mu fàtte tur bi mais ñun dañu am maire dañu am foyer des jeunes bu wakaam mais fu ñuy defee kii bi jëmbe yeeg affaire ay soirée ak affaire yi mais foofu am na ay salles yoo xam mën nañu ko jox artiste wakaam yi au moins ñu fay mën di répéter duñu fay si loolu c'est normal parce que fële da ngay dem da ngay fay parce que moomuñu ko mais bu ñu amee loo xam ne local boo xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp ñu jox ñu ko attribué ñu ko ñu wut suñu matériel def fa di fa répété amul fay amul dara mais kooku mu ndimbal la quoi parce que yow fii artistes yi amuñu dara yow ñu boo bëggee répété ñu bëgg la fayloo 1h5000 wala 1h3000 foo koy jëlee loolu doy na waar xam nga te en plus damay nga baal ma ñëw ci point boobu parce que da nga laal foofu benn point bu xaw a sensible parce que fan yi damay dégg benn coow bi faral bu mu ko wax sax coow parce que ñun fa la ñu nekk dafa am ñu fa ñëwoon fan yi ñu ne dañuy foyer bi ngay wax ne moom rek la ñu am comme wakaam gars yi dañu ko bëgg a tëj loolu moom def ko genre clinique je pense non loolu mënut a ne mënul nekk donc dañuy wax ne xale yi il faut que comme artistes yi nekk wakaam fii muy xale muy mag il faut ñu am foo xamante ne foofu la ñu mën a daje pour mën a exprimer wu mën a def lu ñu seen bëgg-bëgg parce que tamit artistes yi aussi si dëkk bi lañ bokk vraiment donc loolu dañ ko am na après dañ ko gën a yaatalaat ci loolu parce que loolu da nekkaat beneen débat lay doon day nekk beneen débat parce que loolu man yëguma ko woon quoi voilà parce que yëguma ko woon parce que man booba léegi maa ngi wax ci affaire foyer bi mais bu musuma xam lii parce que loolu ñun wakaam ñoo ko moom ñun ñi màggee wakaam bi foofu lañ xam si man lu tax ma wax ci parce que daf ma fa fekk ok dañu ñëw foofu gars yi ñëw fi ma gis ñoom ak ñuy def gymnase ñuy xaw a xëccu ñu laajte ñu ne dañuy bëgg a toj fii non yàlla tere donc ma ne buñ ko tojee kon artistes yi dañ am non Sénégal non wakaam sax dañoo amatul parce que loolu noonu xam nga bële na li sax wakaam moomu ko parce que foofu wakaam gisu woon parce que ñi fa nekk ñëpp dëkkuñu wakaam non dëkkuñu fa voilà mais foyer bi ñun wakaam ñoo ko moom non voilà léegi nag ñun au moins parce que ñun du temps de Bathily amoon na maire sortant bi amoon na benn Eivor la tuddoon moom français la bi mu ñëwee dafa amul benn groupe fii ci Mamel
dafa formé benn groupe bu d'ailleurs bu booy wakaam yu bëri ci groupe boobu lañ nekkoon doon wayantu affaire moom ñëw na ba gis maire bi am projet boo xam dafa doon jël foyer ci salle bi ci kaw daf koy acoustique ba mu fees def fa scène def fa matériel ak lépp ku bëgg a organiser concert lépp loo bëgg nga ñëw mu collaborer ak maire bi ñu defal la moins cher nga mën organiser ay concert mu nekk salle boo xam ne dañ koy acoustique dafa ko ba mu baax muy salle moderne ci kaw ci kaw mais voilà ci réception yeeg yooyu bi ñu defee réception yeeg yooyu fee ci gannaaw la non ci kaw boo ñu duggee ci foyer bi rek ci kaw foofu léegi salle kii lañ ko def ñu def armation voilà ñoo ko fa nekk léegi même loolu même bu ñu ko defoon salle bu armation parce que moom dafa joxoon projet boobu noonu loolu boobu armation yi commencé guñu woon foofu sax bu ñu joxoon projet boobu noonu pour tey bu ñu amee artiste même artiste boobaa bu ñu ko defee artiste mais day nekk comme ay salle boo xam ne comme ay sallu Sorano wala ay salle léegi xam ne ku bëgg a organiser da ngay ñëw foofu organiser podium ak lépp la fa doon def après maire bi bañ projet boobu noonu xam nga yooyu yëpp yàqal waa Wakaam mais problème mooy loolu nag war nañ ci wax artistes yi war nañ ci parce que artistes yi aussi ci lañ bokk de non vraiment vraiment ci lañ bokk parce que artiste mooy porte de voix donc am na leen loo xamante ne su mënul jóg ñoom ñoo ko mën a yëkkati ci kaw donc il faut que foofu ñu jox ñu tuuti gëdd donc léegi est-ce que dooñu may benn acapella ñu mën a ok voilà loolu moo war naa mën a ne ñu bëggalee ko suñuy téléspectateurs voilà sama premier album la bokkoon muy liggéey sa premier album liggéey laa ko tuddee woon te morceau bi moo doon kii quoi yàlla na yàlla wéral baat bi wala ko macha allah neex na trop j'espère que ni kontaan ngeen gis ngeen seen bopp aussi gis nga voilà donc Maxa da ngay rester ci kii mbalax kese acoustique wala da nga envisager def beneen musique comme afro waaw bon en fait man en général bu ma nekkee fële man du ma jouer sax am mbalax en général ñun musique dañuy jouer nu mu tudd afro bi dañuy li ñuy ëpp lu ñuy jouer ak dañuy jouer reggae dañuy jouer lépp quoi parce que xam nga musique ouverture la rek quoi mais comme bi album bi ma génne nii dama ko indi pour may ci tuuti sénégalais yi doon defaale ci mbalax parce que Sénégal dañu am suñu réalité am na style musique loo xam boo ko deful Sénégal en général duñu la déglu lu bari quoi ou bien mélomane yi rek ñoo lay déglu mais ñun dañu génne album xam nga jéem koo def
album international la mais def nañ ci ay morceaux mbalax yoo xam au moins Sénégal yi dañ ci gis seen bopp quoi voilà c'est ça quoi mais fële moom style de musique bu différent laay def quoi ak sama album quoi vraiment parce que fële ñun suñu groupe dafa am kora am nañu ay leket tamit surtout musique traditionnelle sénégalaise bi dañu ëpp tam lañu ëpp lu ñuy véhiculer foofu quoi comme maanaam afro traditionnel voilà c'est ça quoi lañu ëpp lu ñuy jouer foofu quoi voilà am na solo donc depuis ba nga dooree ak léegi ñaata album bon génneegum naa 2 albums ak 3 singles waaw depuis mu commencé ba léegi voilà def génne 2 albums ak 3 singles mais xam nga par exemple xam nga man j'étais pas trop j'étais pas trop média voilà je dama doon jouer ci réseau yi di jouer fu ne di xam nga di nekk sama chemin quoi mais kii woon média yi trop quoi moo tax Sénégal peut-être ñu bëri xamuñu ma quoi voilà c'est ça quoi am na solo j'espère que bu ñu jógee fii waaw gis nga voilà di ngeen ko wëri waaye gis nga donc voilà léegi dañuy dem ñu ànd seetaani sama yaay mu nekk son bu am solo macha allah sama yaay bëgg naa la yaa ma jàppale sama yaay bëgg naa la yaa ma jàppale yaay mbooy sama yaay bëgg naa la yaa ma jàppale sama yaay bëgg naa la yaa ma jàppale yaay mbooy boo dee ndaw wooy sa yaay moo daan boot di nampal looy di dab ay bànneexooy kon soo màggee yow mi lay war a delloo njukkal sa yaay booy ëmb juróom-ñeenti weer benn bis ñëw bëgg la rey soo màggee war a delloo njukkal yaay sama yaay bëgg naa la yaa ma jàppale sama yaay bëgg naa la yaa ma jàppale yaay booy lu ma ñam mooy sama yaay booy lu ma binta yaayam binta mu xuja yaayam mooy mu xujam maane wuy maane daa kumbaay banga yirim ngoone ma soose yaale baabaay anta maali kana paanoy wuy ma jigéen nooy biram farba samba saab neex sa penda mboot jëreey jonga may kàddu ngewaleey ma ndaw ñang mooy sa baayooy ma ndaw xaale yi baay xaale musa cubu mooy yaayam mooy yaay booy bëgg naa la musoo bëgg ñu xiifooy musoo bëgg ñu maarooy loo am jox njaboot geey bi lay dese yàlla yaay booy suma yàlla mayoon sa xooneey bi lay man damay kondaanaat bi lay saa su ne yaay booy bëgg naa la sama yaay bëgg naa la yaa ma jàppale waaye day fekk doon jamono tooy yaa ma jàppale sama yaay bëgg naa la yaa ma jàppale sama yaay bëgg naa la yaa ma jàppale sama yaay bëgg naa la
yaa ma jàppale. waaw mu doonoon morceau sama yaay. mu nekk thème bu am solo. bien sûr ndax kenn amul ku dul yaayam ku nekk sa yaay nga am. ñi ñaan yaay yi nga xamante ñi ngi fii yàlla nañ fii yàgg. te wér ñi nga xam dañoo dëdd aussi yàlla na leen foofu gënal fii. amiin amiin yàlla xare leen àjjana. amiin amiin amiin. waaw Maxa. pare ko ñu suñuy question de. waaw amul benn problème ñu ngi déglu rek. waaw est-ce que envisagé nga liggéey est-ce que mës nga liggéey ak benn label fii Sénégal. Bon en fait non mosuguma liggéey ak label fii Sénégal mais am na sama benn grand boo xam ne moom mi ngi basé wu à Paris. voilà mi ngi tudd Ousmane Diagne bon en fait ñu ngi doon jéem a collaborer ci benn affaire mais ñi ngi xool daal nan la ñuy def pour liggéey quoi man ak moom incha allah. waaw mais pour l'instant moom amuma label fii au Sénégal. mais lépp lu may def rek c'est autoproduction laay def quoi. ah ok ok production laay tu def es quoi libre daal voilà c'est ça voilà. d'accord loolu am na solo. donc jàpp rek te waaw gis nga waaw bu yàggee xëcc waaw. téye la rek. waaw c'est ça téye quoi la parce que mën nga bañ a wéeru sax. teewul yaa ngi demal sa bopp. non bien sûr bien sûr voilà donc macha allah. Maxa da nga bokk ci famille. comme li ñuy wax ne géwél porte de voix ou soit da nga am don bi. voilà man bokk naa ci famille géwél waaw man ci famille géwél laa bokk mais suñu famille géwél duñu famille buy way. ñun famille kër Cheikh Yérim lañ. ñun suñu famille daanaka ay sëriñ lañ quoi. voilà mais nag ay famille xaadir lañ. mais parce que sama maam Cheikh Yérim Cheikh Saad bu moo ko seexaloon. voilà léegi nag mais ci famille boobu laa bokk. mais du tee tamit xam nga nit moom bu dara nekkee ci yow. voilà nekk ci yow moom mënoo ci dara quoi. waaw moo tax man ci ay waay xaadir laa njëkkee xam nga nekk di jàng ay jàngu xaadir. di jàng ci xasaayidu Cheikh Saad bu yi xam nga. waaw mais nag xam nga nit moom comme li ñuy wax nul ne peut échapper à son destin. non non xëy na peut-être yàlla viré woon na ma fii quoi bu yàgg balaa sama juddu waaw looloo tax quoi. dëgg la kenn mënul rëcc sa destin loolu moom ça moom c'est sûr ma ne ko ça c'est parce que nit di nga nekk opté benn affaire fokkul affaire bi du foofu waaw c'est ça quoi aussi fekk feneen la quoi voilà fekk feneen la fi la mesure ngay dem ngay gën a yeele ni ci yow parce que man moom vraiment toog man ku ma ne woon di nga nekk mës a nekk musicien du ma ko gëm quoi sérieusement moom du ma ko gëm sérieusement parce que musul nekk sama ma daan dem naa di way ci ay jàng ba am plus de 20 ans 25 ans mosuma xalaat sax nekk ci ay musique ak affaire yooyu mais xam nga nit moom yàlla lu mu dogal ci yow rek mënoo ci dara quoi te surtout sama grand bi ma doon expliqué sànq rek moom moo ma gën a pousse tamit pare di ma yóbbu ay soirée xam nga naan ma booy yow xam nga di ma bëfloo ci ay looloo tax nag benn sax ma dem ba mu nekk ci man quoi voilà surtout loolu ok loolu am na solo ku nekk lu nekk ci yow rek dañ naan ku ko xam ci yow bu ko mën a yee voilà mu yee ko voilà c'est ça quoi te moom loolu la ma daan wax chaque jour ma booy yow da nga war a way parce que yow musicien nga yow da nga mën commencé ma loolu ma la ndeysaan yàlla na ko yàlla fëgg ba xam ak jàmm waaye mu jóg ak jàmm sama grand boobu Julam Ndoy da nga koy nuyu bu baax amiin di nuyu itam Papi Seck moom sama moom moo joué clavier moom tam dafa xawoon feebar waaw mais album bi moo joué clavier yëpp sax album bi moo joué mais après bi ma ñibbee noonu juste la daanu feebar moom mi ngi temps mi ngi parcelle moom tamit yàlla na yàlla fëgg boppam ak jàmm mu jóg ba mën a lim mënoon ba raw sax romb lim daan def ci barke Seydina Mohamed amiin ñu leen di ñaanal bu baax comme ni mu wax rek wér gu yaram sax dàq comme ni ko olof bi waxee waaw di jaale waale itam sama famille yëpp waaw mooy sama rak waaw Pape Mandaw ñang man ak moom ñu daan joué ndoo waaw man ak moom ñu daan joué ndoo moom bi ma commencé musique ma commencé di joué ma xam ni moom dafa bëggoon tëgg nag bi mu nekkee xale sama gars yi la waaw yaa ma ko def bëggoon tëgg léegi nag bi ma commencé joué musique mu ni ma grand léegi grand ma damay wut jémbe ñëw di la jàppale ma ne quoi loolu nag mooy wax ji mu wut jémbe ñu commencé ñu daan joué ndoo sama album yëpp moo ko joué voilà yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana nag mboolum julit waaw moom disparition am dafa affecté ñu bëri fi Wakaam c'est vrai sérieusement waaw moom ba muy génn àdduna fekk ma fii boobu fekk na maa ngi dëkk Mbaaw mais dafa nekkoon sama gars yi non gars yi nu ñëpp la woon foo ko gis ba ñu ngeen njëkk a gis xoolal gars yi nu ñëpp la woon quoi dama ko daan tooñ c'est que man dama nekk ni ko xamante ne dañu ma naan dañu naan man da nga neex parce que damay ñëw mbalak nit ñi tooñ kafre c'est que dafa bëggoon boroxe voilà ok te man damaa ñemee cin ndeysaan léegi damay jékki-jékki rek man leen fu ngay nekk ñu ne waaye grande sœur ñu ngi centre ba ma togg def ci termos indi su ma ñëwee kii raxas na bi man leen raxas naa na ba pare takk leen ëmb bi ngeen teg ko fële ba may dem léegi nag bu ñu commencé répété nag tiir gi commencé yéeg gaa bul sonn gaa daan day wax ko gaa yi ne leen xool leen ko mi ngi dee léegi nag damay fecc nag damay répété di yaakaar ni
su ma paree di nga xam su ma paree. billaay moo tax ba ma déggee loolu non dafa nekk affaire boo xamante ne dafa. mais nag adduna moom dafa doy waar dafa doy waar dafa doy waar. adduna moom demal maa ngi ñëw la rek te yàlla comme li wax yàlla du bind ci fukk rek ci juróom. ndogal du te weesu aussi waaw te fi mu ko daggee rek foofu lay yem. billaay parce que yàlla nee na moom su wërsëg. ak dee. maa ko yoral sama bopp kenn du ko gérer. waaw te comme li gars yi wax rek ku na romb sa bés rek sa deewin ñaaw. adduna moom loolu la quoi. waaw ñu koy ñaanal yàlla ko yàlla yërëm xare ko àjjana ak mbooloom jullit waaw. képp ku fekk yàlla na ko yàlla na vraiment kooku moom mënu ma wax ci moom sax parce que kooku moom sama doom la woon. ma ñoo bokk ndey waaye mais sama doom la woon quoi. voilà ñoo daan ànd chaque jour comme ay morom. fu ma jëm ñoo daan ànd fu ma dem ñoo daan nekk. waaw mais sant yàlla rek. dafa bëggoon reetaan ndeysaan dafa amoon jàmm dafa bëri woon jàmm. yàlla na ko yàlla yërëm. yàlla bu ko cat jiitu fa mu jëm. yàlla defal ko jàmm nekkoon na ku baax te yàlla na ko jikkoom wuyu aussi. amiin voilà parce que yaatu woon na trop. waaw vraiment moom foo ko ma saan gis ay bëñam nga jëkk a gis. macha allah voilà loolu la macha allah macha allah. bilaay parenthèse la woon. gis nga lu mënul ñàkk quoi. bilaay fu nekk ne yaa ngi may. waaw mais noonu la adduna noonu la léegi. xam naa ñu ngi egg si suñu jeexital émission comme temps bi may ñu bëggoon nañ ko yaatal nag nga xamante ne dañ mën a yaatal mais amul benn problème beneen yoon naan yoon du doy xam ni nga waxee olof di waxee bu yoon jeexul waaxu sin du jeex merci chaque jour ñu jàngal ma chaque jour te doomu lébu laa waaye gis nga mi ngi noonu dañ maa war a jàngal ana murit ma war na may jàngal moom bu baax sax voilà en tout cas daal vraiment kontaan naa ci Jama TV vraiment di ñaan télé bi vraiment yàlla na ko yàlla saxal ba mu dem ba nekk ci bokk ci télé yi gën a mag ci Sénégal ci barke Seydina Mohamed waaw ndax li ngeen def ni vraiment am na solo quoi vraiment lii moom macha allah vraiment am na solo quoi am na solo mu doonoon seen émission Laqarti ci show ak Sister Ndeya di leen wax ni dig daje ba samedi prochain donc dañ leen di bàyyi ak Maxa ma tëjal leen benn morceau Jogal Saako rek merci beaucoup gis nga joué benn ndax morceau jógee moom namm nañ ko trop man way naa laay yow de dem nga bàyyi ma man way naa laay yow de weetal nga ma yow laa mi yow laa xam yow mën a digaleel yow laa mi yow laa xam yow laa mën a digaleel ma ne Moustapha Diagne mani jàmbaar nga woon ci ngor gi li ma xëy muy leer nga xëy demoo sama waaje li ma xëy di yaakaar nga xëy demoo waaw ñi jaañ jaaji biir jaañ papi biir jaañ man way naa laay ñi jaañ jaaji biir jaañ papi biir jaañ man way naa laay waaw jaajëfatee kontaan ci yéen jërëjëf merci beaucoup jërëjëf Uri